Ibrahima Fall gifi nekkal mam Cheikh Ibra yabal ak njabotam nak ay rakam ak domam
ak mouride yi waye jeuri ni yoon wi ñu nek nak muy ndaw yi nga xamni ñoko ñewul fi tew muy serigne cheikh fall mi mom serigne modou mustapha fall ñu gën ko xam ki serigne cheikh ndiaye mbeng moy jeuri ni serigne amdi fall di loxom di leppam mu bolo ko rakam yi ak njabot gi ñu ñew siarel ko bisop soxna jaara bi nga xamni ben la ci aduna ji nga xamni ne do am ñaarel mukk mo waral nak bim fi togalé cheikh ibrahima fall mu bay yitem yeb ñew wuy ci serigne touba muy cheikh mohammed muntaha mo waral serigne amdi ñew porxan tewsi waye lam bëggon nak moy yëkëti jëmam ja ñew ba ci kanam cheikh mohammed muntaha mu jakarlo ak mom waye lolu dafa reey ci mom lol mo waral rek mu yebal ndawam yi ñuy ay rakam di jëwri ñam ni buñ fi téwé rek téw na fi dé kon néna serigne amdi né mi ngi téwalé mbolém jëbatu cheikh rafal gi ak mbolém mouride yépp ak mbolém julit yépp ñew gi mu ñew dal fassalé na ci mbolém l'islam né l'islam nak mo julit yépp julit yi ñoy mouride gi mouride yi ñoy serigne bi kon bu téwé téwalé na ñépp kon ñépp téw nan kon serigne amdi nga siaré di sante tay geureum di yeesal nak ala jëm fi fek moy ala ni serigne touba jëm tek ci loxol maam cheikh ibrahima fall tamay jeewriñ ja jebulo wat mbacke yeesalat ak jebelam te fas yene la maamam ya nekkon ak wajuram ya ak magam ya yoon wowe ñu awon bi ex fi mom rek la fas ni yeesal aw ci wowe yoon mu yoonu ndigal fasiyene neena fu mu nek na xamni ya ko fa bayyi seug beug rek la fay deglu mi nga ñaan nak nga ñaanal mouride yep nak ban gëna jekku ndigalu serigne touba yep da ya ko jëfé ne mi nga sante bu baax tay gëreem ne ñun nak suñu ñaanu jam gindaan ñaan ñoo la koy dolé ñaanal mbacké ne la jëm ji tew ba ci milliards juni ru ñaan nan suñu borom mu wéccel ñuko sa ru gi mbacke nga yag fi lol tan ko wër ndax yow de yow la suñu borom wolu tek la ci kanam yoonu mourid wi serigne touba yit yow la doylo tek la ci yoonu mourid yi mourid yi tam yow rek lañ doylo yow rek lañ am yow lañ bëgg kon nak ñi ngi ñaan yalla suñu borom ci barkam serigne touba ak daraje jaamam ba moy cheikh ibrahima fall mbak ball yan nga fi gëna yag gëna wër gëna man li nga bëgg lepp yag ko liggéey serigne touba and ko mbolem l'islam jëpp serigne bi neena xolam set na guuy mbacke ne mi ngi ñaan ci nak borom bis bi suñu borom day du jéxal mukk da neena ku ko ñaan rek la bëgg ne ñi ngi ñaan suñu maam jaara suñu borom doli ngeeramam ya doli leeram ya doli xewelam ya ba liggey bi mu liggeyal boromam ba li ci feñ ken musu ko tek beut ken musu ko am fenn muy serigne touba mi kon ñoo ngi ñaan ci suñu borom mu doli seen ngeeram rek te yow mi fi togal cheikhul khadim mourid yi fi taxaw yeb ak yi fi taxawul ñepp maasé nañ ci di sant ci gëreem di la ñaanal mbacké nga yag fi lool né li nak la am bis bo xamni ci ginnaw boba ak légui melni ni amatu guñu ko moy bis ba nga woté won di sant lu yalla suñu borom ci bolé gi ñu bolé serigne touba né loolu ci nga ñu doon sant lo yalla nga def ko ñukkal nak sa mam ja sa jeewri ja moy cheikh ibrahima fall moy bisub sikrullah bobé nga woté won né lolé sedd na xolum julit yépp rawati nak njabotu cheikh ibrahima fall motax serigne amdi fall néna
lolé mi ngi sante di ci gërem di ci ñaan nak la nga ci bëggol lepp serigne touba defal ko ca xolu mu ni set nañ ci guyu ñaan nak jotaay bi mu yag lol ci sa loxo mbacké né li dal bu mu doon suñu mujju gisé nani gisé faawu rek tay man faawu tay na ci sa bëgg faawu jeere jëf mbacké serigne bi né mi ngi ser bu baax numéro yépp ak jull yépp né ñi ngi nañ ñaan jamm na ci réew mi ak aduna jëpp waye sénégal gi ñu nek nakku ci tambalé ba genn rek ba daj fep mbass mi fi nekkon xamna bu jéxulit ciatena waye na jéx tak rek la nga ci waxon ni ndawul suñu borom la lan ko yabal ci suko sobe du fi yendu suko sobe du fanan kon no ngi ñaan lolé nga xamni ndawlum yabal ci wala mu jël ko yobbu ko fu kenn gisul ba genn mourid yépp genn julit yépp ndaw ca wutal fi lo xamni nak day doon jam ak ku wir ak xewal ken man ko liggéey la serigne touba jere jëf mbacké né ñogi sant bu baax jere jëf mbacké mu né kaddu yi nga xamne cheikh mohammed fadal yëkëti nako mu né kaddu yi jarul doli dara ñepp dégg nañ mu né ñun ñepp dégg nañ ko mu né dañu ko mëna jarño mu ne liñ ci doli rek modi mu ne ngeen siyaral ko serigne amdi mu ne ngeen santal ko ko bu baax mu ne gis nañ ndaw yi mu ne fa tabarakallah mu ne mi ngi amati mbekté mu reuy mu ne di ci dolé sante ak gëreem mu ne kon nak kaddu yi mu ne bu and ak jotaay bi mu ne ak ndigalal serigne amdi mu ne yoy yep mu ne du ci doli dara ludul mu ne ludul fasiyene fedile ay laxasayam mu ne fasiyene yeesal ak jaayantem mu ne di len ko serer rek nak fasiyene ko and ak yeen rek ba fañu taxajuk mu ne moy fa kanamu serigne touba mu ne jere ngeen jef bismillah kon ñep tal sen loxo delu kañat bakat wayat delu sulli wat ndami soxna jara ki jalorem ñaxu wat mam jara ma delu kañat bakat wayat delu sulli wat ndami soxna jara ki jalorem ñaxu wat mam jara ta tanki ci geejum gi saxo du su geep lay lay la la ta tibu ci xewal ye kor delu se duwat mam jara nawet bangi wamew yalla wangi di wal fulé way tax mo sax meñ na wa wa ko gum mo sekki wat mam jara ku de kale ak yalla ngi ni ba jo bani ku re ay jalore ngi ni di qudwatu salihat mam jara lu jim jaga mam jara di njak ummu shaykhama am dablu fess li del kuy ñew di reg du xat mam jara samam ko ma ngi am ndamba ngi soxna jara mi di ko day di wa tay waw koy wa ja taru wat mam jara samam ko ma ngi am ndamba ngi soxna jara mi di ko day di wa tay waw koy wa ja taru wat mam jara ku man gor ko raw kay ni ku reter ku magangi wa wa am yite ak peste fangi te ku sam wat man jara te sam mom ga ak njaxlaf ga yin mo di ganja lay lay la la sa bi khona ko dagi wat